Steve à Stevie. Abonnez-vous pour une nouvelle vidéo ben direct. Bi nek ci ginnaw donc bouchon de sécurité le bu ndaw gis nga ko ni donc mom moy nek fi ci tab bi. Alors suma ko dindé tek bouchon bi nga xamné mom la dindé won fi ci kanam mom lay duggal fi ci ginnaw su ko defé mom moy nek sa pikir. Su ko defé bokoy utiliser da ngay dal di teud jaxan yow ko jigen ki bo teude jaxan li ngay duggal ci sa kanam li ngay duggal ci sa kanam bamou exi fi donc bu exé fi nga dal di pikir touti gis nga so beusé pikir bi liquide bi mom moy dal di genn dess ci sa kanam nga gis ni boko defé da fay sedd guuy ci sa bir aura sedd guuy lay def ci bir mais li mbollem tak bu mu fekk dir ay perte blanche ak ay mauvaise odeur ci jigen nek lepp def koy dindi jigen yi nga xamne fuñu tok mara de Italie bo moytu leg bala ñuy sangu pour préparer wu genn lu ne dañ ko dacc tellement kay dañuy xegn ngeen bal ma ci bu baaxa bax ci bat bi way non la ko mëna waxe pour baña utiliser batu gilli ndax gilli da gëna for xegn donc jigen yi nga xamne dañuy xegn seen kanam da fay xegn wala bok seen kanam di xel fuñu tollu sen kanam di guenné ay perte blanche yu bëré donc buñu ko di utiliser daf koy dindi en même temps bu fekké ni da ngay toy bu ëpp da fay dindi toyay bi en plus daf lay teyat ba paré boy sey ak sa borom kër da ngay yik banex tellement que day neex ben pèreu neexay bo xamni mari d'Italie mais ce qu'il y a à retenir moti bu fekké da nga ko def goudi bu le dang ko def goudi rek way goudi gogou bul sey ak sa borom keur dedet ndax da fay neex jox la envie sey ci sas mais boko defé bul sey ak sa borom keur bayiko fa ba la landame bo xeye suba nga sang noppalu kon nak de préférence semaine bu ne 3 fois lañ ko ci def manam boko defé lundi par exemple lundi ci goudi gako def lundi ci goudi bul sey ak sa borom keur bo xeye nga sangu sol sa yere dem sa yon mardi bul ko def sino boko defé mardi di nga xey mercredi beug ci duggal sa baram bu ndaw bi mu teul il faut que ñu léral yefi pour mu lér ci bop ñenn yi dama né ak nu manti toll lo yatou lani boko defé lundi xeyat mardi def ko mercredi di nga ci beug duggal sa baram bi la né mu teul donc de préférence boko defé lundi xey mardi sangu solo dem liggey mardi bobu ci guddigi bul ko def donc jëlal au moins 24